der gars yi dem leen ngeen seetaan Xalaat TV ngir yàlla vidéo bu am solo te extraordinaire dem leen seetaan ko dem leen ngeen seetaani Xalaat TV ngir yàlla maa leen ko ñaanati dem leen ngeen seetaani Xalaat TV defatina vidéo bu extraordinaire ci patron de presse yi problème bi ngeen di dégg ñu naan nguur gi ak presse gi ak journée sans presse bu ngeen bëggee comprendre lépp ni mu demee dem leen seetaan vidéo Xalaat TV bi su ngeen ko seetaanee ba pare da ngeen naan bu tere tijjeeti TFMO Sen TV ITV ak xawma 7TV boobaa yow da nga naan télé yi moom nañ ko tëj ràpp bu mu tijjeeti ñii non ñii Assane Diouf waroon naa ñëw ba xorom leen de ñii xorom leen dagan na de man li ma ci gën a metti ñoom ñi ngi lekk alalu sénégalais yi ba pare boole kook nag di yàq deru réew mi di porte presse fële ci bitim réew di yàq suñu der gars yi dem leen ngeen seetaan Xalaat TV ngir yàlla vidéo bu am solo te extraordinaire dem leen seetaan ko. léegi ma ne yéen da ngeen a toog ñëpp di leen dégg élection yu jub si ngeen ne am ngeen 4 millions parrainage Amadou Ba moo liggéeyul nday rek na ma yàlla jégal ci kàddu yi nag ngeen baal ma ko. Amadou Ba da ngeen koo dóor élection yi da ngeen koo dóor lim ci ñàkk ci alal du ko wax benn doomu aadama ku ñëw rek dajale say parrainage yu 2019 indi sa wëlis diri sa wëlis teg ne ko 400 mu bind teg jël enveloppe jox la paas nga dem sa yoon léegi ngeen ñëw keneen ñëw indi wëlis ne 400 ki ne 4000 ki ne 5000 ki ne 10 000 ñu ne dajale nañ 4 millions léegi ana 4 millions yi 4 millions yoo xamante ni munoo ci am 34% xanaa 4 millions ku ko dajale ci mim réew lu mu bon ban di nga am 40% xanaa 50% ndekete yoo da ngeen a joppoon waa ji di ko nax lekk xaalisam loolu la xam nag jamono jii ñu toll nii gis ngeen ko waxul dara de mu ngi toog noppi xam na bu baax a baax dóor yi ngeen ko doon dóor léegi élection yu jub si ngeen commencé Macky Sall moo ñu ko teg waaw parce que am na ay bureau de vote yoo xamante ni Amadou Ba amu fa représentant APR benn bokk yaakaar amu fa représentant waa léegi faute boobu ñun ci ñun la wala ci yéen la kan moo def erreur bi kan moo ko def gars yi bu ko kenn tontu bàyyi leen ko fii rek muy déglu li ngay wax yëpp maa ngi koy gis bàyyi leen ko rek muy déglu léegi erreur boobu kan moo ko def yéen a doon naxee yéen a doon nax seen bopp yéen a doon jaaxaan di saw olof mu ne kuy jaaxaan di saw sa nax bi mooy njëkk a tooy ñun dañ leen a wax ne ñun dimbali leen ñu rek même bu doon benn une semaine la sax nañu dem élection te li ci gën a garaaw mooy man tey walla patriote toogal nga déglu li ci gën a garaaw mooy élection yi di jub si ñun ñu xeex bi métti ñu am ñu génn si ñu ñàkk seen bakkan yàlla na leen yàlla yërëm yàlla xaaree leen àjjana Macky Sall pousse élection yi te bi ñu jàppee Ousmane Sonko dugal ko ci biir kaso bi yéen a doon toog ci seeni live naan booy ay tapet lañ ñoo doon wax soo ko laalee léegi Ousmane waxuma la laal mais jàpp nañ ko yóbbu nañ ko ci kaso bi léegi lu ngeen def ñu toog ne leen ñun xeexuñu boobu ñun xam nañ lan moo war a génne Ousmane ci kaso bi ñun xam nañ ko mooy élection yu jaar yoon ñu génnee Ousmane ci kaso bi ngeen ne non léegi booy ay tapet lañ dañoo waxoon dañuy wàcc ci réew mi boobu ñun xam nañ ne Macky Sall xelam bi yépp aj élection yi moo ci nekk te bu ñu jotee wala ñu coow histoire am Sénégal mu ne problème dafay am aj naa élection yi annulé naa élection yi ñu ne ko du fi amee ñun xeexuñu xuloowuñu wàccuñu ci terrain bi léegi li ñu bëgg mooy élection yi le 24 la élection yi février la xaw ma waaw léegi nañu dem élection bu ñu demee ku mën sa morom duma Macky di xaar yaakaar réew mi dina tàkk ndekete dara tàkkul waaye bi mu génnee nag taxaw ne annulé aj na élection yi booy wàcc ci terrain bi xeex bi métti mu dem conseil constitutionnel ñu ne ko élection day am Sénégal ak lu mën a xew da ngay jàpp date ñu dem élection anamu
ñu jàpp leen ba avant ñuy wax 5 heures ci ngoon booy fii lañ toogoon ci ay live di ko wax ñëpp di ko dégg ne dañuy xëdd dem voté ji dañuy xëdd voté ji bu ñu ndogoo ñu zibilé mais bi booy di wax loolu ci live yéen da ngeen waxoon du dëgg ndax APR Benno Bokk Yaakaar kenn mënu koo gañe fii ci ay élection Maman Africa maa lay siyaar bu baax mère Aji Njaay Njaay gi nga sant rek moomu ci métti billaahi man Njaay laa sant quoi Njaay ji nga sant rek moomu métti borom Angleterre mbaa yaa ngi ci jàmm Maman Africa Aji Njaay toogal déglu tuuti Maman Africa bul dem de bu ma bloqué nag dégg nga léegi ngeen am ay maire yu mel ne ay Maman Africa nga xamante ni gis nga ko sama moromu yaay la day ñëw fekk ci sa live ñaata bu ma la waroon ay faute ay capture d'écran yoo xamante ni Maman Africa moom koy saaga ndey da ngay tiit te barki Seydina Mohamed ba léegi musuma toog saaga ko ndax xam nga lu tax sama moromu yaay la duma ko saaga yéen ngeen am ay maire yu mel nii ñoo yàq seen lépp ci àdduna ay maire yoo xamante ni mënuñu wax nit lu ko convaincre wala ñu wax nit lu dugg ci xelam mi waaye dañuy nekk ay maire yor ay njaboot yor lépp toog ci internet bi di saaga ndey guddi ak bëccëg dañuy toog di saaga ndey guddi ak bëccëg léegi ñi nga xamante ni tey jii ñoo nekk ci kër yi war a voté bu ñu toogee déglu ay ku mel ne ay Maman Africa yi duñ leen voté mère Aji bàyyil taxawaalu bi ngay taxawaalu bàyyil saaga yi dégg nga léegi ngeen ñëw naan ñu non Macky Sall dafa deal ak Ousmane Sonko léegi nag balaa muy leer dëgg ñu dem élection président tas assemblée nationale bi ñu dem ak yéen élection ku mën sa morom duma yéen benn côté fii laay fi ngeen di nekk di ma lay ngeen di dégg grand orsi maa lay siyaar bu baax fi ngeen di nekk may wax ngeen di saaga te duma leen lijjanti duma leen saaga duma leen wax dara toog leen rek bu ñu tasee assemblée nationale bi di ngeen xam lu golo ku nekk ku mën sa bàyyi li ñuy wax ku mën sa bàyyi lu du saaga nag bis bu ñu tasee assemblée nationale bi di ngeen xam ku nekk ku mën sa bàyyi waxoon nañ leen ko ci ay élection ngeen ne déedéet ngeen am ay grand yu mel ne ay grand patriote bii nga xamante ni le patriote 2024 nga xamante ni nee na moom Pastef la bokkoon dafa am lu ko naqari mu daw génn yow bokkoon nga fu baax grand bi ndeysaan yow da ngaa génn rek ñu jël pouvoir bi man damaa xamul sax lu la teree woon nag teel a génn booy Alaaji Ñaa bàyyi loolu mu sedd grand bi lu la taxoon teeloo génn yow da ngaa génn rek ñun ñu jël pouvoir bi ndeke yow yaa ñu tere woon jël pouvoir bi na ma yàlla jégal yow ngaa génn Pastef rek ñu avancé yow da ngaa génn rek ñu jël pouvoir bi ngeen topp ñu booy Pastef yi jarul kenn di leen solal booy amuñu ay carte d'identité booy mënuñoo voté waaw Amadou Ba ay mag ñoo ko topp ay paa ay maire ñoo xam ne am na ay 35 ans 40 ans ñooñu ñooy électorat bu Sénégal waaw Amadou Ba premier tour lay génne anamu gaa yi toog dégg nga maa jël ma sama demande fii sama live la grand frère fi ngay toog di déglu du ma la jël du ma la lijjanti toogal fii rek ñu waxtaan nga toog sànq dégg naa la nga naan sama entreprise bi nangam gis nga logo marque bee ngay gis ci ginnaaw ne loolu mooy sama entreprise dégg nga mu naa ma 2 minutes même 1 seconde du ma la ko jël toogal foofu rek ñu waxtaan. booy Pastef bi amuñu carte d'identité booy ñoo ñu ci bari 90% bi amuñu carte d'identité ñu toog ne leen yéen bis bu ñu demee élection billaahi di ngeen xam ne lépp dëgg la yéen gis nga moo tax. yéen ñu doon diir mbagg yéen ak waa PDF yi ak waa xalifis yi mais gis nga élection yi jubee résultat yi di wàcc ñu naan Bassirou Diomaye Faye
1855 voix Amadou Ba 25 Anta Babacar Ngom 1 voix Khalifa Sall 4 voix astafurlah yàlla ma yàlla jégal ñun ngeen def moroom yàlla moo def sénégalais yi bëgg Ousmane am ci moom yaakaar mu voté leen parce